salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm sabaaxul xayri ñu ngi leen di ñaanal suba ak jàmm yàlla nañ ko yendoo tey nag live bu am solo lañ bëgg a def li ko waral mooy dañoo gis léegi benn vidéo ñu bëggoon ko télécharger far yàlla mënuñu koo télécharger ki ci wax mu nekk benn góoru Baay Faal bu ñime yàlla subhaanahu wa taala génn na àdduna waaye lim fi bàyyi ci ak mbonte wallahi bu ko yàlla toppee du baax ci moom ndax li gën a yéeme mooy nit ki nekkoo ci njub ñëpp xam ko waaye ngay jël ay alxuraan yi di ko soppi ngir mu dëppoo sa caaxaan yi nga nekk loolu ñaari xeetu mbonte la benn danga nekk ci réer ñaareel ba yemoo ci réer bi waaye ngay jël ay alxuraanu yàlla yi di ko soppi ngir mu dëppoo sa bànneexi bakkan loolu la góor googu doon def ñu koy wax Baye Ndiaga vidéo biñ ci gis gudd na lool ñu jël waxu Oustaz Alpha bi muy wax ci yàlla li muy wax gis gudd na lool ñu jël waxu Oustaz Alpha bi muy wax ci yàlla li muy wax na waa safara buñ leen dugalee safara bu ñuy wax saxar ne leen maa salakakum fi saxar yéen lan moo leen saxloo ci safara bu ñuy wax saxar xaalu lam naku minal musallin ñoom ñu ne ñun de doonuñu doon julli waa safara ñu dagg vidéo bi foofu vidéo Oustaz Alpha boobu foofu de teg fa waxu Baye Ndiaga bi nga xamante ni moom la nekk di défendre lii di ñàkk julli ñàkk a woor di wëlbati ay yàlla yi nga xamante ni yàlla daf koy tëkkoo ñi nga xamante ni duñu julli duñu woor muy wëlbati aaya yi xam nga ni mbokk yi loolu musiba la te bari na ci ndaw yoo xamante ni dañ koy déglu ay ndaw Baay Faal ndax vidéo boo gis rek da ngay gis j'aime yi day bari kër yi day bari partage yi day bari ñu jàpp ne li muy wax dëgg la fekk ni yow li muy wax yépp réer la caaxaan la kooku mooy Baye Ndiaga génn na àdduna waaye wallahi lazim bu ko yàlla toppee ci la mu doon réeral jeunesse bi ak vidéo yu bon yi mu fi bàyyi waxuma la défendre ñàkk julli ñàkk woor waaye rek nga jëlaat ay yàlla yi di ko soppi te yàlla nee na wala talbisul xaq bil baatil bu leen soppi kon boog caaxaan bu leen dëgg bu leen ko def caaxaan wala talbisul xaq bil baatil waaw nekk noonu yàlla subhanahu wa taala dafa bokk ci bàkkaar yi nga xamante ni dafa màgg mooy ngay waxal yàlla loo xamante ni waxu ko gis nga yàlla ba mu waxee ci shirk lan la ci teg wa an taqulu ala allahi ma la taalamuun ngay waxal yàlla loo xamante ne xamoo ko gis nga ko beneen bi yàlla wax ne wa man azlam mimman iftara ala allahi kadiba yàlla mu ne ana kan moo dàq sos koo xamante ni day kan moo dàq tooñ koo xamante ni day sosal yàlla ay nar moom Baye Ndiaga ci loolu la nekkoon moo tax ñu bëgg a wax ci julli laal la nit ñi jëriñu ci ñu waxaale tamit yenn lënt yi nga xamante ni Baye Fall yi dañ koy jéem a sànni mi ngoog ci kaw ñi nga xamante dañuy julli xam nga yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne comme yàlla mooy alimul xaybi wa shahaada yàlla moom mooy ki xam li nëbbu ak li feeñ yowmal qiyam lépp mbir yi na muy demee yépp yàlla wax nañ ko xam na ko yàlla dafay nettali ci ay nit ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci kaw suuf sàggan
bokk na ci seen càggante mooy ñàkk julli yàlla mu ne ñooñu de keroog yowmal xiyam su leen malaaka yi laajee wala suñu leen laajee ne leen maa salakakum fi saqar yéen de lan moo leen saxloo ci safara bi ñuy wax saqar ndax safara dafa bëri ay kër. am na safara boo xamante dañ koy wax saqar am na safara boo xamante dañ koy wax lazza am na safara boo xamante dañ koy wax xutama am na safara boo xamante dañ koy wax waylul am na safara boo xamante ni dañ koy wax jaxiim am na safara boo xamante ni dañ koy wax jahannama gis nga ko waaye sénégalais yi ñoom daanaka jahannama la ñu gën a xam léegi ñooñu buñ leen dugalee ci safara bu ñuy wax saxar ñoom lan la ñuy tontu xaalu ñun de lam naku minal musallin buñ leen laajee lan moo leen saxloo ci safara bu ñuy wax saxar ñoom ñooy tontu ñun de nekkuñu woon doon julli. xanaa lii dafa leer xanaa lii leer na léegi lii lan la ci Baye Ndiaga di indee ay ta'wil ay yeneeni façon film maa salakakum fi saxar yéen lan moo leen saxloo ci safara bu ñuy wax saxar ñoom ñu tontu xaalu lam naku minal musallin xanaa li leeru ñun de nekkuñu woon doon julli. léegi mu bëgg a ñëw di wax naan wa kunna nukadibu bi yawmi diin comme aaya bi dafa kon ne qaalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nukadibu bi yawmi diin. léegi mu bëgg a ñëw taxaw foofu noonu ne ñooñu dañ doon weddi bis pénc moom moo tax ñooñu yàlla saxloo leen biir safara. léegi nañ ñëwaat détail par détail ñu firi aaya bi. malaaka yi dañoo wax ne yéen lan moo leen saxloo ci safara bu ñuy wax saxar ñoom ñu tontu seen bopp qaalu lam naku minal musallin ñun de nekku ñoon doon julli wa kunna nukadibu bi yawmi diin. gisoo laataa loolu sax dañ ne walam naku nut'imul miskin ñun de doonuñu doon joxe miskin yi ñun yërëmuñ leen woon doonuñu leen doon jox ñam yooyu itam ci ay critères la. mu ne nag wa kunna nukadibu bi yawmi diin ñun de dañ doon nekkoon doon weddi bés pénc. gis nga ko léegi moom mu bëgg a ñëw ne ñooñu la tax ñu sax safara nekkul ñàkk a julli ji waaye dañ doon weddi bés pénc. ñàkk a julli màndarga la ci weddi bés pénc ndax bés pénc yàlla dafa tëkku ñi nga xamante ni duñ julli naka noonu def weddi bés pénc ndax bés pénc yàlla dafa tëkku ñi nga xamante ni duñ julli naka noonu daf fay récompensé ñi nga xamante ni dañ doon julli. waa léegi yow su fekkee ne yow lii nii moom mooy waral ñu tëkku la keroog bés pénc mooy ñàkk julli naka noonu tamit booy julli dañ lay récompensé foofu noonu keroog yowmal xiyaam. léegi yow su fekkee da ngaa toog bañ a julli kon cela veut dire que yow tëkku yi safu la gëmoo tëkku yi wala récompense bi la yàlla dig yow gëmoo ko bëggoo ko kon kay da ngaa weddi bis pénc. ndax weddi bu ñu fàtte ne weddi dafa bëri façon. weddi nit mën naa wax weddi te dañ koy gis sax ci Baay Faal ñoo xamante dañ naan julli du dëgg woor du dëgg comme yéefar yooyu noonu wala sax ñu jàpp ne ñeneen ñoo war a julli ñun dañoo teggil julli ñoom sax Baay Faal da nga leen dégg ñuy wax naan julli du dugal kenn àjjana wallahi adim lii ñoom dañ koy wax loolu weddi julli la te ñoom loolu ñu wax noonu loolu du dëgg bu ñu demee ci alquranul karim suratul mu'minuun yàlla lan la wax ci ay jiitu qad aflaxal mu'minuun texe ñeel na ñama gëm mu mel ni da nga ne yàlla ñen ñooy ñi la gëm mu ne alladina mooy gaa yi nga xamante ni fii salaatihim xaashi'uun ñi nga xamante ni seen julli dañ ciy toroxlu. yàlla bu waxee ne texe ñeel na ñi nga xamante dañuy julli ñi ma gëm waa texe nit mooy lan? texe nit moom mooy li ci gën a rëy moom mooy ñu dugal la àjjana. yàlla mu ne texe ñeel na ñi nga xamante ni ñoo ma gëm mu mel ni da nga ne yàlla ñen ñooy ñi la gëm mu ne ñi nga xamante ni seen julli dañ ciy toroxlu
kon ku julliwul bokkoo kon boo taxawee naan ñàkk julli day dugal ñàkk julli wala boog julli du dugal nit àjjana loolu caaxaan la ñàkk jàng alxuraan la ba pare beneen bi da nga leen di dégg ñuy sukkandiku feneen ne yàlla dafa wax ne aqimi salaata inna salaata tanha anil faxsaai wal munkar wala dikrullahi akbar ñu yem foofu noonu yàlla mu ne taxawalal julli waaye nag mu ne la tudd yàlla moom moo gën a màgg inna salaata tanha anil faxsaai wal munkar julli day tere bàkkaar ak ñaawteef ba pare mu ne wala dikrullahi akbar tudd yàlla moom moo gën a màgg ñoom ñu ñëw ne kon yàlla julli tudd yàlla moo ko gën a màgg léegi kon ñun ci laa ilaha illallah la ñu yem loolu caaxaan la ñàkk jàng alxuraan la alxuraan boo fa demee da nga fay fekk yàlla subhanahu wa taala di wax ne aqimi salaata li zikri xamuñu ne tudd yàlla dafa yaatu nekkul ne taxaw di wax laa ilaha illallah te ñoom nañ koy defee sax yàlla santewu leen ko noonu nekkul ne loolu rek moom mooy tudd yàlla aqimi salaata li zikri la yàlla wax taxawalal julli ngir nga may tudd di ma fàttali ndax julli boo ci génnee tudd yàlla lan moo ci des ndax depuis départ bi mooy fa ngay waxee allahu akbar loolu tudd yàlla la ba fa ngay jeexalee la ngay wax yëpp tasbiixaat yi ngay wax yooyu yëpp loolu tudd yàlla subhanahu wa taala la kon aqimi salaa yàlla subhanahu wa taala bu waxee ne wala dikrullahi akbar foofu noonu julli da ciy duggaale mi ngo kon loolu noonu ñoom foofu ñu bëgg sukkandiku loolu caaxaan la ndax yàlla subhanahu wa taala aaya yooyu noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wàcce woon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyi julli ne na moom day yem rek ci laa ilaha illallah wala subhanallah wala alhamdulillah wala tudd yàlla kese ci lay yem déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa julli ba keroog muy wuy ji boroomam li gën a yéeme mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu feebar bi nga xamante ni moo ko yóbbu àllaaxira feebar boobu sax terewul ma nga doon julli terewul ña ngi ko doon lëng ba nga xamante ni mënta doxal boppam pour dem ci jàkka ja ña ngi ko doon lëng pour di ko yóbbu pour mu dem jiite jullit ñi naka noonu ci lal ba nga xamante ni ba mu tëddoon feebar ba ko mujjee yóbbu àdduna yóbbu àllaaxira feebar boobu noonu ba mu fa tëddee ma ngay wax naan as-solaa wa ma malakat aymaanukum mi ngi ñuy dénk julli kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësuta bàyyi julli bal yàlla daf ko wax ne ko wa'budu rabbaka xatta ya'tiyaka al-yaqin jaamul sa boroom ba keroog dee di la dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci la nga xamante ni daf ko doon def waxuma la julli farata yi rek de waaye ci guddi gi sax def ci doon julli ndax yàlla subhanahu wa taala moom moo ko wax yaa ayyuhal mudammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila gis nga ko moom ci biir guddi sax daf ci doon julli ba yaa Aïcha ne ko yow xanaa yow nekkul ne yow la yàlla jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj xam nga lu mu ci teg afala akuna abdan sakura gis nga yàlla bu la defaree lu baax xéewal jéggal la comme li mu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam terewul bàyyiwul jaamu yàlla ndax lan yàlla daf ko wax ne ko wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin jaamul sa borom ba dee dikkal la kon ñàkk julli amul kenn ku ci am ngànt ci sa borom ba dee dikkal la kon ñàkk julli amul kenn ku ci am ngànt ci bàyyal yi dalee ko ca bopp ba nag maa ngi dégg nag benn lettre ñu ne sëriñ bi dafa bindoon lettre Cheikh Fall ne ko na ngay julli nan ko wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha nee na loolu la ko waxoon nee na lettre boobu ndax lettre xam nga yoonu murit nag moom dafa bëri ay nettali doo xam lan moo ciy dëgg sax da ngay jékki-jékki ñu ne la bindoon na ko lettre ne ko na ngay julli beneen bi ñu ne non lettre boobu wérut ndax am na ci ñoom ñoo xamante ne loolu lañ gëm dañu gëm ne lettre boobu noonu wérut amul sëriñ bi moo ko teggil julli gis nga ñaar yooyu yëpp bu ci mënti am nañ ko ñëw ñu
ñu xool ko ñu càmbar ko léegi exemple bu fekkee daf ko wax ne ko da nga war a julli léegi lan moo tax moom ay sëtam ay doomam ñëpp xamee wuñ leen julli kon moo lay wan ne lettre boobu noonu fii nazar est-ce que am na beneen bi tamit ñu ne non moom dafa tàqalikoo woon ak sagoom waaw nit ki moom bu tàqalikoo sa sago moom kooku moom bu la neexee bul julli waaw parce que mais léegi ku tàqalikoo sagoom yow naka nga koy toppee yow mi nga xamante ni yow da nga ànd ak sa sago da nga ànd ak sa sago wér léegi yow ngay topp koo xamante ni dafa tàqalikoo sagoom ndax yooyu yëpp ci seen nettali la bokk beneen bi ñu ne non sañ-sañ la ndax dañ ko waxoon ne ko jullil mu ñëw julliloo xale yeeg liir yeeg nangam seen genre nettali yooyu noonu gis nga ko après si lañ ko teggilee julli ndax ki ko teggil moo ko moom yow bañ nekk ba julli liñ koy tuddee mooy jaamu yàlla maa ngi dem jaamu ji yàlla yow ngay jaamu yàlla sa boroomu doomu aadama di la ko teggil mel ni que ne moom nga koy defal beneen bi ñu waxaat ñu ne daf ko wax ne ko Ibra Fall yoree lu ma la boru julli boo ko defee duma la ko fay xoolal ma caaxaan yii nii ndax moom mooy fayaate kuy fayaate ku dul yàlla subhanahu wa taala kan mooy maaliki yawmi diin kan mooy buuru bis penc kan mooy buuru bis penc mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla moom moo fay faye kon moom amul droit di ko teggil kenn ba pare beneen bi dañuy tàggee seen sëriñ ne moom dafa julli ba julli ci ndox waaw di julli ba julli ci ndox ba pare di teggil nit julli xoolal ma ñaari contradiction yi moo tax yoon wii nii dafa yomba li may faral di wax rek dafa yomba détecter seeni caaxaan dafa yomba détecter wallahi dafa yomba détecter ndax boo xoolee ñoom seen jëm bopp ay contradiction ci lañ dëkk ay contradiction léegi beneen bi mbokk yi ñu ñëw ci julli gis nga julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu ko jëlee julli aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ahlan axi gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli mboolem xeetu jaamu yàlla jibril moom moo ko indi ba mu des julli yàlla subhanahu wa taala moom moo riñaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko lii di julli yàlla moom moo ko riñaane moo ne ko subhaana alladi asra bi abdihi leylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa kon salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Oustaz naam axil karim maa ngi ci jàmm baax allo dafa mel ni sama kii bi dafa bismillah yokkal kàddu gi waaw si téléphone bi la quoi yaa ngi may dégg bu baax yaa may dégg wala maa ngi dégg waxal bismillah sama kii bi moo suuf sama téléphone bi la waaw maa ngi lay dégg alhamdulilah yaa ngi ci jàmm gis naa liggéey bi de yaa ngi ci kawam de tey daa mel ni murit yi ngeen waaw maa ngi dégg dëgg la saxe murit ngeen mais am na solo yal na yàlla sàmm la amin axi daa mel ni sama kii bi moo baaxul quoi xaaral ma wàcc xam naa soo mënee présenté wu pour waaw wàccal waaw bismillah soo mënee présenté wu tam pour mbokk yi xam la incha allah waaw loolu lu am solo kon mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli yàlla mën ko joxee ca kaw juróom-ñaareeli asamaan fa soob yàlla subhanahu wa taala yàlla di ko nettali ci alquran ne subhaana alladi asra bi abdihi leylan min al masjid al xaram ila al masjid al aqsa alladi barakna qawlahu li nuriyahu min ayatina gis nga ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko yéege ca kaw fa soob yàlla subhanahu wa taala joxe ko fa julli kon moo lay woon ne julli dafa màgg te julli moom mooy carte jullit bi keroog yowmal xiyam boo dekkee cëpp lañ lay njëkk a laaj mooy julli naka nga ko defoon
ndax da nga koo sàmmoon wala da nga koo sàggane woon ndax da nga koo wattu woon wala da nga koo sàggane woon kon loolu naka la ko ay nit bëgg tuddee seen bopp jullit ba pare bëgg koo sàggane ba pare bëgg koo màbbal sànni ko teg ko fële na la loolu caaxaan ahiladin li may faral di wax ne Aboubacar Siddiq su fekkoon ne ci jamono ji moo toogoon fii nekk président Diomaye di àtte l'islam wallahi lazim ni kon dina déclarer guerre ñii di Baay Faal yi c'est parce que lan la ci dundam defoon na ko ci ñan nit ñi nga xamante ne dañoo lànkoon bañ a joxe azaka nit ñi nga xamante ne dañoo lànkoon bañ a joxe azaka te pourtant ñooñu la taxoon ñu lànkoon bañ a joxe azaka ñoom dañoo amoon déggin bu bon ci alquran ndax yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullit ñi jëlal ci seen alal yi sadaqa moom foofu mi ngi fay firi azaka yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullit yi dañuy joxe azaka léegi nag bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna am ci ñenn ñoo xamante ne dañoo lànk ne ñun comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna ñun dootuñu joxeeti azaka ndax yàlla dafa wax ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim gis nga ko ñoom foofu la ñu déggin boobu te déggin boobu déggin bu bon la mais Aboubacar Siddiq bu mu toogee lan la def dafa wax Omar ne ko ñii de lànk bañ a joxe azaka damay jàmmaarloo ak ñoom wallahi lazim gis nga ko mu ne dinaa jàmmaarloog ñoom ba même bu fekkee ne lu tolloog buum lañ war a joxe ci azaka ak lu mu ndaw dinañ ko joxe Aboubacar Siddiq moo déggoon fiq moo déggoon diine gis nga ko wan yoon la waroon la doon fekk mooy comme yoon bu mel ni yoonu Baay Faal la doon fekk kon saxaaba yi bokkuñoo sëriñ si abadan bokkuñu ndax saxaaba yi dañoo xam ñaw xel ba nga xamante ni bëgg diine bëgg aar diine moom moo tax ñu def loolu moo tax Aboubacar Siddiq tey exemple tey su fekkoon ne dafa bàyyi woon ñooñu ne non garaawul ñi mën nañ bañ a joxe azaka wala baatin la comme niñ koy waxee ci Baay Faal yi wala sañ-sañca wala xaqiqa la wala seen xalif général bi li mu taxoon di wax naan bu ñu nee sariya rek xel yëpp dem ci Baay Faal oh sama téléphone mi ngi waaj a fay alhamdulillah branché naa ko tey comme xalif général bi tey li mu jékki-jékki wax ne xel yëpp bu ñu nee charia rek xel yëpp dem ci Baay Faal waaye Baay Faal yi dañoo am ak jagle ñi am seen jagle bàyyi leen ak seen jagle xoolama loolu noonu tey Aboubacar Siddiq su fekkoon ne xel mu gàtt googu noonu ne a'uuzu billah moom sax du am xel moom xel bii kilifa gii am mooy seen xalifa bi moom la amoon ni kon day bàyyi ñooñu ñu bañ a joxe azaka su ko defee ñooñu buñ juree ay doom yooyu duñ joxe azaka naka noonu tam bu ñu amee ay taalibe yooyu duñ joxe azaka léegi su ko defee ponk lislaam yi di wàññeeku azaka di wàññeeku léegi exemple ñeneen tamit mënoon nañ leen gis su fekkoon ne Aboubacar Siddiq dafa bàyyi woon ñooñu bañ a joxe azaka ñeneen mën nañu wax ne ñun koor dafa diis dañ koy wàccee suñu bopp dañ koy teggi suñu bopp su ko defee Aboubacar Siddiq bàyyi leen noonu tamit wala jamonoy Omar am ñoo xamante dañoo feeñ ne koor dañ koy bàyyi léegi su ko defee ñu bàyyi leen noonu bu ñu demee kon après ba suñu jamono jii nii kon lan mooy des ci lislaam dara du des ci lislaam waaye Aboubacar Siddiq ak dégg fiqam ak bëgg sunnaam ak bëgg alxuraanam ak xam dëggam ak ñime dëggam mu taxaw jàmmaarloo ñoom ba mu jàmmaarloo ñoom ñooñu dellu si waat ci ginnaaw allahu akbar gis nga ko ñooñu delluwaat ginnaaw ñëw di joxe azaka kon Aboubacar Siddiq su fekkoon ne dafa fekke woon jamono jii nii ni kon dina déclarer guerre Baay Faal yi ndax ñoom la ñu màbbal sax moom moo gën a rëy ñoom dañoo commencé ci julli màbbal ko commencé dem ci woor màbbal ko azaka
màbbal ko ah ñoom daal lépp l'islam la ñu màbbal lépp l'islam la ñu màbbal kon Abubakar Siddiq su fekkoon ne dafa fekke woon jamono jii nii wallahi lazim da leen di déclarer guerre ni kon jamono jii nii sax Baye Fall du fi bari ba mu tàmbalee la koy gor dagg ko dagg balance bi dagg branche bi ba mu tàmbalee danaan leen du fi dal gis nga ko kon gis nga l'islam fii nga xamante ne foofu la teg julli léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ca reñaan ba yàlla subhaanahu wa taala jox ko julli mu nekkoon juróom fukki julli waa mais ñoo xamante ni juróomi julli def leen të Baay Faal yi nga xamante ni suba tisbaar tàkkusaan timis gée def leen të ñooñu boo fi wàtte woon juróom fukki ñoom naka lay demee ah boo fi wàtte woon juróom fukk naka lay demee allahu akbar ñoo xamante ni suba tisbaar timis tàkkusaan gée loolu def leen të léegi su fekkoon juróom fukk la kon ñoom naka lay demee moo lay wan ne gis nga ko yàlla subhanahu wa taala li mu wax ne yàlla nee na man damaa yërëm jullit ñi wallahi laa moo tax yàlla subhanahu wa taala wàññi julli wàññi ko ba mu nekk juróomi julli léegi yow juróomi julli yoo xamante ni yow julli bu nekk gën ngaa bari julli bu ci gën a bari du weesu 7 minutes wala 10 minutes léegi loolu yow ñu sas la ko leneen li des yëpp bu la neexee nekk say activité léegi yow nga ne yow loolu doo ko defal sa borom léegi yow boo jullilul yàlla wooraloo yàlla demoo màkka joxewoo azaka kon yow lan ngay defal yàlla man loolu laa bëgg a xam Baye Fall ñoom lan la ñuy jaamoo yàlla lan mooy seen jaamu yàlla lan la ñuy defal yàlla ban njukkal lañ delloo yàlla ban njukkal koo xamante ni moo la bind indi la ci kaw suuf may la wér-gu-yaram aar la lépp di la jox noyyi di la jox oxygène wér-gu-yaram lépp mu defal la ko waa léegi man dama xamul ñoom lan la ñuy defal yàlla lan la ñuy defal yàlla lan la ñuy defal yàlla nee nañ joxe ñam allahu akbar joxe ñam boo xamante ni yow da nga koy yelwaani joxe ñam boo xamante ni yow da nga koy yelwaani yow liggéeyoo ko soo xaaral xaaliq benn jour dama mës a tontu benn Baye Fall tontu boo xamante ni tontu bu ma neex la nag ndeysaan gis naa ñu bari di ko reprendre benn Baye Fall dañoo ma dugal vidéo docteur Ahmad Lo noonu ci muxaadara yi nga xamante ni dem na fa ay conférence yu bari ñu def ko compilation dajale ko noonu mu bind saaga docteur Ahmad Lo ba mu defee loolu xam nga ma def sama xol jeex ma def spécial ci Baye Fall bi benn vidéo spécial ci Baye Fall bi ma wane Baye Fall ni mu ñàkk nekkee référence ci àdduna ba pare nag soog a ñëw ci àllaaxira ma ñëw ma ne leen Baye Fall benn pour nga gis Baye Fall bu nekk milliardaire wala bu am alal c'est très rare beneen bi mooy waxuma amul de mais c'est très rare ñaareel ba mooy nga gis Baye Fall boo xamante ni am na kër gu rafet goo xamante ni moom moo ko moom c'est très rare waxuma nag ay benn nga ñëwaat gis Baye Fall boo xam ne day sol yére yu correct c'est très rare waxuma amul beneen bi ñoom ma ne leen ñoom ay njaxas lañuy yelwaan njaxas la ñuy lekk déelee ay fonde nga boole ko ceebu yàpp ceebu jën domoda nangam yooyu la ñuy jaxase lekk ko wala yëre yoo xamante ni yëre yu ñu daax dañuy ñëw ci atelier yi nga xamante ni léeg-léeg atelier boo xamante ni morceau yoo xam ne fompé nañ ko machine ñandoo nañ ko defee nañ ci lépp ñu for yooyu noonu daggate ko ñëw ko sol ko koo xamante ni du liggéey koo xamante ni day wër di tàllal loxo di ñaan di yelwaan
ba pare tamit soloo dàll yu baax. am ñoo xamante sax aslan duñu sol dàll ay kawas lañuy sol wala ñu baax ñu sol dàll. sa karaw gi toppatoo woo ko yow amoo njaboot gu baax ñu ci bëri amuñu jabar waa léegi kooku noonu àdduna sax nekku ci référence waxuma la nag alaaxira nag moom maa lahu fil aaxirati min xalaaq li yàlla di wax naan alaaxira amuñu fa dara ci cër ku nekk Baay Faal alaaxira bu yeboo nga xam ne amoo fa cër ci yàlla wallahi laadim amoo fa cër comme ni nga ñàkkee cër fii ci àdduna noonu ngay ñàkkee cër fële ci alaaxira mi ngoog ba ma ñëwee nag tontu Baay Faal bi après ma gis yeneen Baay Faal di wax naan waxal ak kooku rek ki la saaga waxal ak kooku waaye bu ci boole ñëpp bi demee noonu mais man ma ne ko man sama mbir noonu la man moom su may wax dëgg moom duma xool ñi wax ak ñi waxul ñi def ak ñi deful fa mbir mi jaar fa lay jaar dëgg gi ci lay jaar mi ngo kon julli dafa nekk loo xamante ni dafa foor keroog yow mal xiyam ku dekki moom lañ lay njëkk a laaj léegi yow ngeen ñëw sàgganee ko seen giiru dund mi ngo beneen bi mooy mbokk yi xool leen julli bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi génn àdduna lan la wax as-salaa te doomu aadama buy génn àdduna la mu gën a bëgg wala la mu gën a jàpp ne am na importance moom lay wax parce que moment boobu noonu moment bu sacré la moment la boo xamante ne moment boobu dong moom moo dese doomu aadama mooy période bi ngay sukuraat wala bi ngay waajee génn àdduna moment boobu noonu doomu aadama lépp lu mu fa wax dañ ko war a tenir en compte parce que moment boobu noonu moment bu sacré la moment boobu noonu moom moo dese doomu aadama mi ngi wax léegi moment boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu dénk julli léegi ñu ñëw fii nii ñu ne diw moom dañ ko koo teggil te ki ko teggil moom ci jëm boppam dañ ko koo yen la ko léegi après moom mais yow sa bos nee na mu teggil la ko loolu mooy katakay ne dëggantaan xooluma googu noonu ba pare lii nii ñoom surtout sëriñ bi ak ay doomam waroon nañ ko combattre bu yàgg a yàgg parce que seen baay moom moo ci am responsabilité de waaw su fekkee ne moo ko teggiloon képp koo xamante ne ba keroog yowmal xiyaam nga yaa ngi bàyyi nekk nga Baay Faal moom dinañ ko laaj mi nga beneen bi mooy su fekkee ne nag du woon moom kon doomam yi ak sëtam yi am nañu problème parce que ñoom ñoo noppi seetaan loolu noonu kuréel gi di continuer sama benn xarit daf maa wax ne ma dafa doon dem Jolof benn jour nee na jour boobu la xamee ne vraiment Baay Faal yi li ñuy yàq bëri na nee na dafa doon dem Jolof bi muy dem Jolof après nee na mu romb yenn dëkk xam nga da ngay romb Touba après nee na mu romb yenn dëkk yoo xamante ni weeru koor ñu teg seeni boolu añ allahu akbar xoolama loolu noonu weeru koor ngeen teg seen boolu añ dëkk boobu noonu mu ne waa ñi xanaa wooruñ mu ne noonu ñi ay dëkku Baay Faal la xoolama loolu àll bi ñi ngi ciy yàq nit ñi ñi ngi ciy réeral nit ñi àll bi ñi ngi ciy réeral gone yi jigéen ñi ñi ngi ciy réeral paa yi te nag dañ ciy gis ay paa yu béjjaaw ndeysaan gis nga yoonu murit yoonu tasawuf day toroxal doomu aadama wallahi lazim dalay def mala dalay def dof da ngay gis paa boo xamante ne day béjjaaw wallahi nekk Baay Faal nekk ci kër sëriñ bi di ko liggéeyal allahu akbar da ngay mujj gi da nga koy yërëm sax moo tax seen vidéo yi man moo koy seetaan des fois damay sant yàlla d'une part beneen bi mooy ma yërëm leen wallahi lazim des fois damay sant yàlla des fois nag ma yërëm leen c'est parce que la da nga naan xoolal ñi pourtant leer na ma ni am nañ ay doom wala bu ñu amul doom ay mag lañ bi jaaw nañ mais ñooñu sax yërëmuñ leen lii tamit sama benn xarit nee na ma surtout nag séeréer yu jigéen ñi lañu gën a sonal seen waañ yëpp ñoom ñoo fa nekk ñooy togg ñoom la ñuy jàpp surga da ngay gis koo xamante ne 20 ans day nekk ci kër 30 ans du am jëkkër wala léeg-léeg di jàng sax du ko def
alxuraan du ko jàng diineem du ko jàng moom daal mi ngi ci waañu sëriñ bi rek waañu sëriñam rek la nekk waañu sëriñ bi muy séeréer yi allahu akbar xam nga ni ñii nii keroog yowmal xiyam wallahi al azim amel nañu ak sénégalais yi keroog yowmal xiyam du yomb ci ñoom keroog yowmal xiyam xam naa ne moom ku santoon Mbàkke di nga ne su ma sañoon duma sant Mbàkke xam naa mën nañuy woote sax jiw Mbàkke rek ngay daw di làqatu di bëgg a jaay sa sant parce que dañoo sonal doomu aadama yi ci seen àdduna ak seen àllaaxira arnaake leen jàpp leen téye leen foo xamante ni yàlla subhaanahu wa taala sax téewu leen fa yàlla sax dafa jox doomu aadama xurriya mooy liberté yàlla dafa jox doomu aadama liberté waaye ñoom sàkkuñu la ba pare nag te def la nos jël sa nos bi di la wommat liggéey loola bay loola def loola lu ne ci kaw suuf yaa ngi dégg ba pare nag tere la jaamu yàlla subhaanahu wa taala xanaa su fekkoon ne sax ñoom dañ lay liggéeyloo yàq sa àdduna nag bàyyi la ngay jaamu yàlla sax au moins sax ñu ne àdduna bu baaxul alaaxira dina baax waaye ñoom ñaar yëpp la ñuy boole loo yàq ñoom ñoo raw ay golo ci tool dañuy yàq sa àdduna yàq sa alaaxira wallahi lazim yàq sa àdduna yàq sa alaaxira kon mbokk yi julli dafa nekk loo xamante dafa màgg bu ko kenn bàyyi képp koo xamante ne da nga ko doon sàggane tamit yàlla nu ngi tëkku ci yi nga xamante ne dañ koy sàggane moo tax foofu la Baay Faal yi des fois di jéem a daw di làqatu ñu ne yàlla dafa wax ne fa waylun lil musallin mbugal ñeel na ñi nga xamante ni ñoom ñooy julli yàlla yamul foofu dafa wax ne alladina hum an salaatihim saahun mooy ñi nga xamante ni seen julli dañ koy sàggane ñi nga xamante ni tey weer bi dañuy nekk Baay Faal beneen weer ñu duggaat di julli di ko def noonu nga xamante ni julli gi jëfuñu ko ci waxtoom naka noonu tamit jëfuñu ko normalement régulièrement mi ngoo ñooñu la yàlla subhaanahu wa taala di tëkku te léegi foofu noonu sax léegi exemple yàlla bu fekkee day tëkku koo xamante ni day sàgganee julli kon ku bàyyi julli moom kooku nan lay def kooku la mooy àtteem kon bàyyi leen seen caaxaan dem leen ngeen jàpp ngeen julli mi ngoo li ma gën a yéem nag mooy am na benn Baay Faal boo xamante ne dama bokkoon ak moom fenn fu ñu nekk ndeysaan léeg-léeg day dem ne day jàpp ba pare ñëw di jàng alxuraan allahu akbar yow alxuraan yaa ngi koy jàng alxuraan baa ngi lay rëbb parce que yow alxuraan bi la ñuy digle yow nekkoo ci alxuraan li ci gën a bëri na ñaata saar ngay romb yàlla di wax na aqimi salaa taxawal leen julli leen léegi après yow nga ne yow da ngay jàng alxuraan wallahi li may wax nii loolu am na de ñi xam Baay Faal diggantaan li may wax nii am na ñoo xamante ni Baay Faal yoo xamante dañuy jàng alxuraan naka ngay jàngee alxuraan yow te doo julli loolu lu mu mën a nekkee te alxuraan da ngay jàng ndigalu julli ci la nekk loolu nu mu mën a nekkee man loolu moo tax seytaane wallahi seytaane dafa sonal doomu aadama moo tax te yàlla avertiroon nañ bu yàgg-yàgg laa yaxtimannakum seytaan moo ne seytaane bu mu leen nax kama axraja abawaykum min al janna comme na mu génnee woon suñu baay ak suñu yaay xawa àjjana lii yëpp yàlla moytu na ko nee na seytaane lakum adu seytaane seen noonu la fattaxiduhu aduwa na ngeen ko jàppee noonu waaye lii lépp seytaane moom moo leen koy xelal ne la yow del jàpp di jàng alxuraan waaye julli bul ko def ban njëriñ la am maa fii faayida amul benn njëriñ wallahi lazim kon mbokk yi kon xam naa ñi ngi bëgg a yëkkati jotaay bi doomu Alpha ñi ngi ko doon xaaraale pour jëkkati ko jël ko waaye dafa mel ni ba léegi ñëwul su ñëwoon ñu jël ko mi ngi noonu xam naa ñi ngi rafetlu nag jazakumullah xeyran axi fillah barakallah fikum yal na yàlla fay la yiw yal na yàlla sàmm ahlu sunna wal jamaa yal na yàlla sàmm diine gi yal na yàlla nax saayal pexe kàccoor yi ak
seeni musal ñu seeni ay mi ngook jazakumullah xeyran assalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu